Monsieur le Premier ministre, ñu bëgg la yóbbante ci président de la République de dafa dalal sunu xel daf ñu inspiré daf ñu encouragé bi may waxtaan ak moom ci PAVI 2 dañ ko wax programme bi nga xam ne mooy nekk programme bi ëpp solo te mu di leen gunge ndax PAVI 1 bi ñu ñëwee fekk ko muy bëgg a jeex la ñu ca am dañ ko jël dëppale ko ak li ngeen gën a bëgg moo di fu nit nekk ci Sénégal lépp service bu ñuy joxe na yëg service boobu te loolu man maa ngi ko jëlee ci sa projet maa ngi ko jëlee ci say livres yi nga bind maa ngi ko jëlee ci sa programme de parti muy la territorialisation des actions publiques te DER tant que nit ñi xamuñu ko tant que jariñul nit ñi à la base DER mënu la jariñ dara te ñun li ñu def ci yow lañ ko jëlee moo tax ñu di la gërëm di gërëm monsieur le président de la république waaye di gërëm tam sénégalais yi ci yaakaar ji ñu am ci yéen te yaakaar jooju dañul benn yoon. bi ñu demee démb ak le président de la BAD moom jox nañu ay orientation ci PAVI 2 orientation yi mooy lan mooy dinañu am 3 junniy ferme intégré yoo xam ne dinañ ci bay dinañ ko wutal ndox mu ànd ak seen télécommande boo toogee yore télécommande bi ci sa téléphone ngay lijjantee tool bi su ko defee day am enclos am fa jur loolu la ñu jàpp ni loolu mooy dundal réew mi loolu lañ jàpp ni loolu mooy tax ñu moom suñu bopp ci dund te loolu ngeen di wax yàkkamtiwu leen ko nag ñun ñu ngeen koy sant xam nañ ko dinañ ko def ni ngeen ko bëggee ànd ngeen ceeg seen teyi bakkan te incha allah dañu lay rassurer di la yóbbante nga rassurer président ni ko xam nañ li ngeen bëgg sénégalais yi nga xam ne ñoo bokk bëgg-bëgg ak ñoom te ñu jox leen majorité ci réew mi dinañ ko ànd ak yéen suñuy partenaires a ngi ànd ak ñun ñu ngi leen ciy gërëm di leen sant